kon gisuñu ceinture bi kon daf kaa sàcc ñu tudd baat boobu waaye gis ngeen bàjjante ba mu dem ba génn àdduna seetal na Yuusuf kon ñu ngi nii doon ak càcc maa bëggul rek féetewoo moom gis ngeen yéen a gis ay till bi ay till góor gaa ngi ne la ci kaw ngeen di gis moom léegi daa mel ni paa bi tey mooy gént Yaaqub mooy gént di noonu Yuusuf daa mel ne xale ñu ngi gént xale buy daw ay till daw topp ci ginnaaw bàyyi leen ko yéen ñàkk yërmande bàyyi leen xale bi yéen ñàkk yërmande till yi lay waxal san xale baa ngay daw di xeexet rek till yaa ngi noonu topp ci sori leen xale bi jaay àll yi sori leen xale bi xale baa ngay daw bàyyi leen ko yéen ñi ñàkk yërmande bàyyi leen xale bi yéen till yi bàyyi yéen yaay àll yi bàyyi leen xale bi xale bi dem na nag ba ca montagne ba waaye till yaa ngi daw di ko fekk si bàyyiwuñ ko ba léegi احترس يا صغيري احترس كن حذرا xale bi moytul yaa sa doom moytul تنبه يا بني bàyyil xel loolu تنبه moytul woo na baayam daanu na ca pax ma waaye till yaa ngi noonu tiim ko ci pax mi bàyyiwuñ ko ba léegi waaye góor gi daa mel ni moo doon gént allahu akbar gént gu diis la mbokk yi xool leen ni góor gi ñàqe إليك عنه sori leen لا تؤذي bu leen lor xale bi waay bu leen ko lor gis nga jeexit gént yaay noonu soxna sa ñëw na سيدي يعقوب yow sang bi Yaaqub yeewul ما الذي جرى يا نبي الله lu xew yow na bi yàlla bi سمعت da صوتك nga gis وأنا في lu la الحجرة jaaxal المجاورة. dégg naa sa baat ngay wax كان حلما أشبه بكابوس gis naa lu yéeme nag gis naa gént lu yéeme من maa gis ay jur مفترسة تطارد طفلا ñuy dàq benn xaleel اقتربت ay jur الذئاب من waaye ba الطفل nga xamee ni وأسقطته في حفرة xale داخل bi dem biñ demee ba tiim xale bi rek ñu mu daal daanu ci pax همت mi به تريد أن تفترسه ndaxte woo dañ ko bëggoon a ومن lekk كان الطفل هل xale boobu عرفته kan la ndax xàmmee nga xale bi كان بعيدا daf maa sori woon moo tax gisuma kanam فلم gi أرى وجهه waaye gisuma kanam gi de لكنه yaakaaruma ne gis naa kanam waaye li ma wan daal mooy سنا وطولا yu mook Yuusu daal ñoo tolloo ay at ñoo tolloo it ci taay tolluwaay Yuusuf ci taayam la ak ci atam daal la ma jox لا شك أن نبي الله يعلم تفسير هذه sikk الرؤيا sàkk وإلا لما بان nekkul عليه am na xam na génn xam ثمة na muy firi de بلاء ومصيبة يترصدان آل يعقوب baadu musiba dafa nar a dal sama njabootu Yaaqub allahu akbar si nga doom yëpp la bëgg ndeysaan woon leen gis nga yenn saay borom kër tëdd nag ndeysaan gént lu yéeme وعظ wóor ko li الله ci أن njabootu يطلب السوء yal لأحد nañ yàlla musal ci ñaawte fu wàcc ci sama لكنهم njaboot بعض عباده الذين يصورون للشيطان ñoom ñooy jaamu yàlla yi nga xam te daal faw mu la leen waaye daa mel ni nag dañuy bax gasalante pax seen biir pour ku ci mën a dugg wala yàlla bu mu am góor gi leen gis day géntug yonent ñu bàyyi ko xel loolu wax yu la حبذا لو تخلد إلى النوم مجددا لتستعيد هدوء البال ak a neexoon nga dem nelawaat waaye ndax nga mën a dal demal nelawaat sànni yaay nga dem dal اللهم ربي yàlla yow sama borom maa ngi lay ñaan ألتجئ maa ngi wéeru ci yow Allahu akbar génn gént gi noonu jàpp ko déggu naa جاد de عشير jaar ألم تسمع Achir الصراخ في البيت xanaa البارحة déggu leen ليلا؟ biig ci ay guddi
déggu leen ay yuuxu ci guddi gi كنا مستغرقين في النوم ñun dañoo لم xuusul نسمع ci nelaw شيئا أبدا. لعلي dégguñu استيقظت dara لبرهة لكنني لم waaye أسمع man de شيئا. yeewu naa waaye dégg yeewu naa waaye dégg ma على صراخ man أبيكم yeewu naa ci كان guddi gi يرح dégg sa baay mu yuux daa géntoon ak sa ولما baay أنقذته قال إنه فما رأى كوية عشرة ذئاب mu ni هاجمت daa gis طفلا في عمر fukki يوسف وطوله ثم fukki عمدت till الذئاب إلى الطفل ñuy dàq وجعلته xale bu في tolloog Yuusuf ci ay at ñu tàbbal ko استيقظ ñam أبوكم منتصف الليل وراح seen يلاطف baay ci يوسف guddi gi la ويقبله yeewu mujj di وهل foon Yuusuf ak تعرف على di ذاك الطفل؟ ndax xàmmee na xale boobu قال إنه لم يرى وجهه nee na لكنه gisul kanam والعيب ga كان يوسف waaye وإلا لما قام Yuusuf أبوكم la ko من jox مضجعه ليمسح على رأسه ويلاطفه après ci la ويدلله jóg nag di laal إذا Yuusuf كان ak raay ci ذلك guddi الولد gi يوسف فلا bu dee شك xale أن boobu أولئك Yuusuf la الذئاب هم kon نحن. sikk sàkk amul ni till yooyu ñun ñii la bëgg a wax أن يراكم أبوكم على هيئة ذئاب léegi da ngeen di reetaan seen baay ci li mu gis ak jàpp ni ay till la loolu jar na de parce que ñi ngi commencé di ko siiwtaane nag te loolu du lees di wax jigéen du lu mu gis da ko war a wax waaye góor gi ba tey affaire baa ngi ci bopp Yaaqub nee na ma daa gis ci nelawam ثم رمت الذئاب بهذا الطفل في جوف الأرض ay xale yu dàq لا يسوءني سماع هذا. kii di ko dugal ca pax ma loolu man bettu ma loolu daal yow Balha أولادنا على هيئة ذئاب Yuusuf dafa gis suñu doom yi ci melokaanu till loo wax loolu ما أجمل تلك الذئاب. aka ne ay dara gën a rafet till yooyu waaye ñu song Yuusuf dara gën a neex loolu till yu song Yuusuf يتوجب على أولادنا أن يتحركوا. suñ doom yi nag dañoo war a yëngatu nag de عليهم المبادرة. dañoo war a commencé nag song nag attaqué Yuusuf nag jot na suñ jëkkër ji moom Yuusuf a ko gënal ku dul suñ moo ko gënal suñ doom yi kon suñ jëkk xale yi nañ commencé def dara nag gis nga xale yaa ngi noonu di laalante ku nekk yaa ngi woo sa morom allahu akbar gis nga maire yi commencé nañ nag fexe ba lu xew ñu ngay déyante a jàmm la déglu leen wax leen ndànk laa wax leen ndànk ay ñëw leen ci biir góor gi moom gis nga day am na lu mu yëg ñii xale yi daawuñ ko def kon buñ ko bëggee def am na lu xew te gént gëm gént xale yi xëy suba di def lii di ngun-nguni suuf ku ci nekk di nettali sa morom la nga dégg léegi nag il faut ñu dem concerté wu seet lan lañu def nag ndeysaan la yaa ngi noonu fii du foofu kaay nañu dem ci biir ñu leen gaaw ci biir ما الذي يجري؟ sëñ bi lu xew أنا أعلم بالذي يجري. man xam naa li xew ma dem xool leen rek ñu noonu di yoot ndeysaan إنه يذكر يوسف ليلا ونهارا. yoo góor gi daal fu mu toll ويراه tudd في Yuusuf bu dee منامه bëccëg أيضا. da koo gis ci nelawam nee na يأخذه معه حيثما ذهب. fu mu jëm وإذا نام yóbbu fa ليلا Yuusuf أضجعه إلى جواره. لا suy nelaw تسجل teg ko ci لنا wetam طائل منها فنحن ما زلنا نجهل ما الذي loolu رآه jarul wax أبونا parce que ñun بالتحديد. biñ nekk ay xale ثم ba إن tey suñu papa يوسف dañ doon ليس def loolu مثلنا فلا أم ترعاه ولا Yuusuf حجرة mu تؤويه mel teg ñun parce que لذا amul yaay ju ko war يصطحبه أبونا نهارا amul yaay ju féet ak ويضجعه moom amul ليلا. dara بل نعلم kon kay على loolu وجه tax اليقين ما الذي sama رآه papa di wéet ak أبونا. moom لقد من رآنا دال- فيما نلو- يرى النائم على هيئة ي- ذئاب. ذئاب léegi تفترس daal يوسف la mu الصغير. gént mooy ay till la gént السلام عليك يا ñuy dàqub xale ci ne nañ moom la bàyyi ñu ngi lay nuyu يتوجب عليكم أن تكفوا عن القيل والقال وألا wax yi تصلوا الترهات wax yi da ngeen ko war a bàyyi turahaat yi ngeen bàyyi ko caaxaan yi baaxul bàyyi leen seen لقد caaxaan قالت أمي إنك رأيتنا saa في yaay nee منامك na على هيئة da nga ñoo gis ذئاب. ci nelaw ñu nekk yor melokaanu till ñuy song Yuusuf du loolu de قد رأيت في منامي بضعة ذئاب damaa gént تهاجم samay nelaw ay till yu لكانت الذئاب song ab xale تشبهكم waaye nag ولكن الولد يشبه أخاكم يوسف. till yi nuruwu leen لم Yuusuf أتمكن tamit nuruwul أساسا xale من bi رؤية وجه الولد في منامي. عشرة من ذئاب gisuma kale ba. ونحن أيضا عشرة بنين. fukki till ca ñun fukki xale lañ ah waa أنا xoolal ci لم loolu أحسد الذئاب عددا في منامي. déedéet man nag xaw ma limu till ya فكيف لكم أن تقولوا إنهم كانوا 10 ذئاب؟ lan moo tax ngeen mën a wax ni ñoom fukk lañ fukki till lañ ca man compté wu ma till yi أنا أحبكم جميعا فردا فردا. yéen ñëpp laa bëgg benn par benn ولطالما كنت شاكرا لجهودكم ومقدرا maa ngi sant yàlla ci ni ngeen jàmbaare ak seen góorgóorlu لكنني أعجز عن أن أجلس يهوذا وهو الفتى الأغر wan man mënumaa jël Yuusuf Yahuza mi kilifa teg ko ci sama kaw مثل طفل comme ni may def Yuusuf هل comme أستطيع؟ xale bu ndaw loolu mënuma ko def
magum jëm ma koy teg sama pooj yi عندما كنتم أطفالا كنت أحسن waaye bi إليكم ngeen nekkee ay xale doon naa rafetal ci yéen كنت أجلسكم في حجري وأضجعكم daana ma laan teg samay pooj في حينه أمكنكم أن تنعموا بحناني léegi nag bu ngeen jamono ji ngeen demee bi ngeen demee ba am sama cofeel عن التنعم Yuusuf ak rakkam ji ay xale yu ndaw lañ bokkuñu ak yéen yéen leen إنه لا يسوءني أن أرى أبنائي الأبطال dana ma ينزلون ña dana أنفسهم ma منزلة tiis lool الطفل ngeen di xoole seen bopp di wàcce seen bopp comme ay xale جاد idéologie yooyu bàyyi leen ko jaat Achir اسألا أمكما ولتخبركما كيف laaj leen seen دللتكما yaay ndax daawuma leen foo nag di leen def loolu ah kay كنت مستيقظا البارحة man damaa yeewu ورأيت ci guddi كيف gi أنك دثرتني وأخي ma جاد gis ثم مسحت بيدك على maag sama رأسي rakk jaat nga لقد ñuy سبق foon di لي ñu أن قلت defal لكم waxoon naa leen إن loolu أقوالكم وأفكاركم تفوح منها seeni wax رائحة ak seeni xalaat yi إنها day mel من ni daal نفحات ak iñaan ay bëgg a الشيطان. ñëw loolu mbiru لا seytaan la تسمحوا rek bu leen ko topp للنمامين والمغردين bu leen bàyyi rambaaj yi نار الحسد ñu والنميمة في yàqkat yi قلوبكم ñuy fexe لأولادي ba samp ak kii seen نحن biir نحب أن يلعب إنيان. يوسف معنا ñun dañoo فلما bëgg لا Yuusuf di تسمح foo لنا ànd ak ñun de بذلك؟ لا ndax أرى lu tax مانعاً doo ñu may ñu نحن foog ذلك. Yuusuf فيوسف duma هو leen tere loolu أخوكم Yuusuf seen لماذا لا rakk la يمكنكم أن تلعبوا معه lu tax du ngeen dem foog moom لا ريب عندي أنه سيفرح باللعب loolu kay معكم sikk sàkk amul ci nii mën naa dem xeex إذا foog ma ngeen فأنت dem foog تسمح moom لنا بأن نلعب مع يوسف kon may nga ñu لماذا dem foog Yuusuf تراقبون أسرع بالذهاب lu ngeen di yeex dem leen foog seen rakk man duma leen ko tere ألا تريدون أن تخرجوا قطيع الأغنام إلى xanaa bëggu الصحراء leen a génne jur gi dee bu leen ci àll ba sàmmi leen jóg nañ ndeysaan gis nga kon way jur boo demee ba gis sa njaboot loo xam ni seytaan da caa bëgg a dugg rek da ngay daal di gaaw a wax أعذرنا يا أبي baay baal ñu àq baay ñu baal ñu àq baay booy waaw kooku mooy laaw yi kii nag mooy Yahuza jàpp leen ko mooy mag waaye moo ci gën a doy waar am xol bi mën tëddee ko Yuusuf Yahuza la tudd jàpp leen tur wi te ngeen bàyyi ko xel ngeen gis mbiram ci kanam ñu ngi noonu ndeysaan di foo kon gis nga doute commencé naa dugg ci famille bi ndaxte maire yi ñoo ko waral waaw ñoom daanaka ñoom ñaar dañoo kompaloo ndax gis nañu li commencé feeñ ci Youssouf te nekkul ci seeni doom moo tax ak coxor jàpp na leen ñaan jàpp na leen léegi nag ñu commencé nag bëgg indi ay jafe-jafe mbokk ñu xool fii ci àll bi xool sàmm ñu ngi noonu di sàmm waaye xool leen rek day sàmm sàmm nga ne la di ñëw ngeen bàyyi ko xel sol ñaari couleur bu xonq ak couleur bu noir waaye tamit yor ak jur goo xam ne ñëpp jur gu ñuul la loolu dafa bokk ci ñaari couleur seytaan yi dafa bokk ci ñaari couleur seytaan waaw gis nga jur gi mu yor ñëpp a ñuul lépp a ñuul moom mu sol ñaari couleur يا لهؤلاء الفتيان الطيبين والعطوفين xale yu baax yi waay xale yu neex yi waay neex a bëgg yi lu ngeen def yéen xale yi نحن نغلي الحليب ñun dañuy ratt suñu xar هنيئا مريئا pour mën a añ waaye dal leen ak jàmm تستسيغون ضيفا من غير دعوة ndax du ngeen teeru gan ci من seen أنت biir يا هذا؟ yaay kan bañ lay teeru وماذا تفعل هنا؟ looy def أنا fii من أهالي بعض هذه القرى القريبة man ci dëkk bii laa dëkk الذين يخرجون càmmkat yi laa bokk بأغنامهم إلى الصحراء nga xam ne dañuy génne seen juri di ko indi ci àll bi ñun ci ñooñu laa bokk fii laa dëkk ولكن ما الذي أصابكم؟ yéen lan moo leen يبدو dal لي أنكم لستم مسرورين لدخولي daa عليكم mel ni sama ñëw gii ma ñëw seen kontaan leen أنت lu محق tax ñuy فيما kontaan تقول فلا wax nga أحد dëgg de يسر لدخول الغرباء kenn عليه nag du لكنني أصدقكم koo xam ne بقول bokkul ci ñoom bu إنني duggee جئت ci ñoom du إلى leen هذه neex الناحية لأجلكم لقد waaye damaa استبد ñëw لي fii الشوق pour yéen بلقائكم ndax dama am cofeel pour gis ak وهل yéen تراك تعرفنا؟ ndax dag ñoo xam فجميع kay سكان هذه الناحية ñi يعرفون dëkk fii أولاد dëkk يعقوب ñëpp النبي ñëpp a xam إذا لما doomi ذهلت عندما رأيتنا؟ lan moo tax لأنني nga mel ne ko أبصرتكم jaaxle bi في ñu gisee منامي هل ndax dama تصدقون leen a gént ذلك؟ man dama leen a gis dama أمس leen a géntal de أبصرتكم في منامي واليوم رأيتكم أمامي dama أليس leen a هذا gisoon ci غريبا؟ gént tey ma gis leen ngeen nekk sama kanam يسرنا أن نسمع حدثنا عما رأيت waaw danañ kontaan déglu sa أخفي عليكم. sa gént li nga كانت ñuy رؤيا nettali tey غريبة لم waaye أستطع nag gént gu فك raar la رموزها kenn mënu ko tekki sax daanaka damaa gis أنكم عشرة إخوة ngeen nekk fukki تحملون mbokk عرشا مزينا يعتنيه ngeen gàddu طفل benn صغير. chaise bu mag a mag xale bu ndaw toog ci أنتم جميعا عبيده وهو mu سيده mel ni daal xale boobu ay jaamam ngeen
di ko liggéey léegi ma gis xale bi ci boppam muy dawal benn sareet boo xam ni yéen a koy puus ma gis ko mu toog ci kaw fauteuil bu mag a mag yéen ñëpp ngeen gàddu ko waaw mel ni ay mel ni mu takk leen ay chaîne takk leen ay kii yéen ñëpp ngeen di dawal sa kii bi loolu daal laa gis man. mu def leen ay baykat ak i sàmmkat daa mel ni daal firi gént gi daal xaw na leen a déranger kon maa ngi leen di jéggal leen ma dem mbokk yi kooku kan la woon xool leen ko rek wax na lim leen di wax kii xetam gi xasaw na kanamam gi ñaaw na kii koy wax nga dëgg anam nee na mes أين اختفى؟ fan la làq ana waa ji لا يستطيع الابتعاد عنا بهذه السرعة. أين اختفى؟ kii mënta gaawee ni لعله غص في جوف الأرض. xanaa est-ce que duggul ci biir suuf si كلامه daal kii xawma ko waaye waxam ji daal am na lu ma indi de أشبه ما تكون برؤيا أخيه géntam gi daal daa mel ni géntu Yuusuf ga rek gént gi mu firi lan la waa ji wax nee na dafa gént benn xale bu ndaw toog ci waaleykum salaam nuyu seen baay benn xale bu ndaw toog ci kaw fauteuil or ñoom ñu daal di ñëw yanu xale ba ñu gàddu xale ba ca kaw mu toog ci fauteuil or ba ñëpp yanu ko nekk ay jaamam nekk ay surgaam loolu la gént kon kooku seytaan la woon ndekete woon du nit waaye seytaan la woon da doon yàq rek. assalaamu alayka ya nabi Allah. maa ngi leen nuyu yow yàlla bi yow tamit yàlla na yàlla defal la jàmm. lu xew nga am koo joteel. waaw say doom laa joteel de. lu xew dañoo jël jur gi dugal ko ci suñu tool ba daal di koy yàq ba may di wax ak ñoom ñu dal sama kaw daal di may dóor sa doom yi la. يهوذا شمعون يهوذا لاوي تعالوا ñi ci mag Yahuda mooy taaw bi Laawi mooy te topp Sam'oon topp ci kon responsabilité dañ koy situé ci ñi gën a mag waa ji neen dañ kaa dóor. لماذا سمحتم للدواب بالدخول إلى مزرعته لتفسد؟ lan moo tax ngeen bàyyi jur gi dugg ci toolu jàmbur dafa yàq mënuñu woon a téye nag jur gi dara xewul nag dara xewul jur ngay woote lan moo tax ngeen dóor ko ah bu ngeen mënta téye jur gi lan moo tax ngeen bool di ko dóor. يحق لك أن تقتص منه. kon da ngay fayul yow yonent bi yàlla bi man baal naa leen wax leen ñu bañ a dugalati seen jur ci suñu tool yi lu weesu tey ñun waa Kanaan lañ dañu li ñu yoon may dañ koy def dañoo war a sàmm fu ñu neex wax la ñu bañ kaa defaat rek waaye baal naa leen yan kan moo leen may loolu ngeen di dugal seen jur yi ci toolu jàmbur kan moo la wax ñun ñoo moom fii ñun ñoo moom dëkk bi dañ koo moom ba ngeen def lu leen neex sama doom maa ngi lay ñaan di jégal dig naa la ni sunu jur dootul dugg ci say tool liñ la yàqal dinaa la ko delloo bàyyi juum nañ de sëñ bi baal ñu waaye xale bu góor bi baal ñu ndeysaan góor gaa ngi noonu ndeysaan di ñaan boroomam di xalaat ndeysaan ñu waxtaan ak ay doomam di leen gaaral li leen wan ni benn famille la gis nga góor gaa ngi noonu di ñaan waaye daa mel ni xale baa ngi géntaat allahu akbar gént mbokk yi lu am la. يوسف بني استيقظ استيقظ. يوسف yeewul. السلام عليك أبي. baay nuyu naa la. ndeysaan. وعليك السلام يا عزيزي. yow tamit ñu ngi lay لعلك كنت تحلم. fay daa mel ni nga doon gént. رؤيا غريبة. waaye gént bu yéeme نهيتني عن رواياتها bu لأحد. gën a yéeme sax ba nga xamoon ni gisoon naa ko ba ci yow tamit da nga koy def bu gën a garaaw ba nga géntoon laa gént man. كنا جالسين على مقربة من الأغنام. dañoo toog ci wetu jur ga loolu la gént
lay nekk ca àll ba ca wetu jur ga إذ قال يوسف fàttalikul ba Yuusuf waxee لأبيه baayam أبت ni إني ko yow saa baay رأيت أحد man de gis عشر naa كوكبا fukki والشمس gis naa والقمر fukki biddéew ak ñaar ma gis jant beeg weer wi gis naa leen ñoom ñëpp ñu may sujootal allahu akbar mbokk yi gént gaa ngi noonu nag gént gi gën a yéeme ci film bi mi ngi nii nag fii la affaire bi génne mi ngi noonu gis ngeen ko ni mu leere mel ni ay malaaka ñoo koy teeru wala sax ay soxna yu rafet yu taaru ñoo koy teeru naan ko kaay toog ci fauteuil bu or bii muy dox ndànk ci tapis rouge bi di dox ndànk ci tapis rouge bi waaw id qaala yuusufu li abihi ya abati inni raaytu ahada ashara kawkaban walchamsa walqamara raaytuhum li saajidin allahu akbar gis nga mi ngi noonu ñu toogal ci fauteuil yu or bi mel ni ay soxna yu sell doo koy teeru jigéen ñi ngeen góorgóorlu ci seen muraay yi xam ngeen ni muraay yi rafet na ndeysaan jigéen day yiw sol lu rafet waaye ba tey laaluñu ko gis nga tàllal kii rek génne war rek léegi nag jëmm ju baax daal di ñëw nag daal di koy solal soxna yi dañoo tàllal seen loxo wàcce rek jëmm ju baax ñëw daal di koy solal mbaxane buur nag ñu daal di koy jox nag caabi yooyu mooy symbole buy wane ni ëllëg mooy jiite Égypte caabi yooyu gis nga kon gént gi du lu ndaw ñu toogal la ci fauteuil fàttalikul ba Yuusuf waxee baayam ni ko yow saa baay gént naa fukki biddiw ak benn gént naa it weer weeg jant bi ñoom ñëpp ñu may sujootal allahu akbar lii la Yuusuf gént muy wane sharaf di wane al ulu di wane ak yëkkatu gis nga ña nga noonu di sujoot baay jaag yaay ja ak fukki biddéew yaag benn ca loolu muy firi baay jaag yaay ja ak fukki mbokkam yi ak rakkam ji muy fukk ak benn ñëpp sujootal ko ñu jox ko caabi yee nag ñu wane caabi Égypte dama doon xool biddiw yi wa ila shamsi wal qamar may xool jant beeg weer wi xiinama ayqadtani ba nga may yeewee nag bàyyi allah am na kuñ dégg de kooku nelawul woon de lii kenn waru ko woon a dégg waaye am na ku ko dégg borom sëqat soosu nelawul woon mi ngi leen doon déglu maadallah yàlla na yàlla musal ci jigéen ju yëddu borom këram dana ko yàqal lu rëy bàyyi leen ko xel nag lu rëy la koy yàqal problème bi nag fii la commencé nitu yàlla bu géntee gént boo xam ni buy jëm ëllëg la muy secret boo xam ni secret personnel la privé la kenn waru ko لقد صدق حدسك يا بني gént gi dëgg la عليك ألا تروي ما رأيته لأحد bul li nga wax na li nga gis bu ko nettale kenn du kenn bu ko kenn wax kenn say mbokk xooleen meer ba ma nga jóg di dem léegi nag ñoom ak mbirum ndaw dana leen jàpp def ak iñaan ci ñoom sa rakk yu jigéen yeeg samay soxna yi bu ko wax kenn lii secret la waaye ma ngi koy dégg الشمس التي ستحني رأسها بين يديك في jant bi nga xam ne nii moo la sujootal mi ngi nii mooy sa baay bi jàkkaarloo yow mooy jant boobu weeru jant bi dana la sujootal fukki biddiw ak benn ci bis dana ñëw sujootal di nga nekk sang bis dana ñëw nga nekk sang di nga nekk ku ñëpp jublu di nga nekk nitu yàlla ci nitu yàlla yu mag boobaa nag sa baay dana sujoot ci sa kanam sa doomu baay yëpp danañ ko sujoot wala yow kon bul nettali sa gént gi ci kenn nëbbu rawatina say mbokk nag iñaan mën na leen a jàpp bu ko defee dañ lay iñaan dañ lay soxore de baay dañ may si pexeel baay makida min janib ikhwati samay mbokk dañ may pexeel baay abnaa'i nabiyillahi yaqub doomi yonenti yàlla yaqub bul sàgganee pexem seytaane noonu doomu aadama la bu biir sax da koy puus rek pour mu koy dugal ci lu bon donte say doom bàyyi lañ sax bala xaa waroon a déglu de bala xaa waroon a déglu yàlla tànn na la bis ni tey xamal na la li ñuy firee ay gént xéewalam dana ko matal ci yéen ak njabootu yaqub yëpp
كما أتمها على أبويك إسحاق وإبراهيم من قبل أتم عليهما نعمته بأن جعل الإمامة والنبوة في فرائه lépp mu dekkoon ko ci seeni loxo noonu la ko yàlla delloo ci yow allahu akbar allahu akbar balaa waroon a déglu lool de waroon a déglu lool soxna si soxna du yëdd borom këram soxna yi moytu leen di dugg ci portable yi ak téléphone yi seen téléphone yi jëkkër di xom message ya ak appel ya loolu seytaane da cay liggéey de waaw kon wax na ko gént ga waaye nag nee na ko code secret la bu ko nettali kenn waaye am na ku ko dégg ndax dana noppi ndeysaan la taqsus ru'yaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda inna shaytaana kaana lil insaani bam jeex bul nettali gént gi sa mbokk yi bu ko defee danañ la sàkkal pexe ndaxte seytaane moom noonu doomu aadama la léegi nag mbir mi daa mel ni dañoo génnoon nag dem seeti yaay Yuusuf fañ ko denc ak Benyamin rakk jaa ngi noonu ci digg mooy Benyamin seen baay daandoon ak ñoom. assalaamu alayka. waaleykum salaam ya ibnati afaak. ñu ngi lay nuyu yow yaay ñu ngi lay nuyu papa ñu ngi lay nuyu waaye Yuusuf jaaxle na de. génn gaa ko jàpp bàyyeegul ba léegi maa ngi lay indil dara ci pepp nag nga àggale léegi sa liggéey bi nga doon def. إلى أين اصطحبكما والدنا؟ seen baay fan la àndoon ak yéen. ذهبنا معا لزيارة ضريح dañoo seeti woon sa armeelu yaay lañ ziyaare sama yaay Raxil lañ ziyaare woon armeelam allahu akbar loolu am solo la mag ñi di ànd ak xale yi di leen yóbbu ñu ziyaare ji armeel ya lu am solo la waaye gis ngeen Balha ba tey ak ñu àndal loo bëgg yow loo may doyee. البارحة نصب يعقوب خليفته يوسف فقلت عسى أن تكوني متشوقة لمعرفة ذلك. حسنا لا تشغلي بالك فهو ليس من أولادي أو أولادك إنه يوسف ابن رحيل. يوسف لا سم أخبريني عن كل شيء ما الذي جرى. أفقت ليلا فسمعت يعقوب يقول ليوسف لا تقصص رؤياك على إخوتك أنت رسول الله ووارث إسحاق وإبراهيم لكنما طرق سمعي أكثر قوله ستكون كبير إخوتك وسيدا عليهم وجميعهم سيسجدون أمامك. قال ذلك وهو راكع أمام يوسف ويقبلوها. loolu la wax de nee na ko bis dana ñëw de sa mbokk yëpp su jootal la ca bi ko góor gi wax mi ngi sëgg mi ngi rokoo moom ci kanamu Yuusuf. لطالما أحببت أن يكون خليفة يعقوب أحد أولادي. man damaa yaakaaroon dana nekk sama xalifa bi Yuusuf dana nekk sama doom waaye nag loolu dogal yàlla la. yow da ngaa yaakaar ne Yuusuf mooy nekk kilifa bi. loolu mooy pexe bu ko Yaaqub bëggee tamit loolu am dama topp leen samay tànk rek topp ak أعتقد أنه يتوشب علينا أن نذعن. السيدة ليا محقة في قولها. Laya moom wax dëgg la ci li mu xalaat إرادة نبي الله يعقوب. léegi dañoo war a topp ndigal yonent bi rek mu nar a wax mun ko noppi. waaw léegi la leen seen baay tànnal ñoom mbokk Yuusuf nañ ko tànnal ñu déglu seen baay ndax mooy kilifa bi ñaar ñi ñooy borom pexe yi nag. ما أصغر عقلك. kii ak a gàttum xel. لا يجوز البوح بكل شيء أمام ليا. moom Laya bu yow soxna si du loo xew rek nga wax ko ci kanamu Laya. سيتوجب علينا أن نفعل شيئا ورسولا. dañoo war a def dara nag sàkk pexe beneen pexe sàkk beneen pexe de seet gis nga da ngay waxtaan ak xale yi léegi nag xale yi tamit ña ngay ngurngunu ci seen biir gis nga yaay ji Balha moom day dem rek fexe ba tàqale Yuusuf ak xaritam ak magam yi di leen seen bàyyi moom samp tam xalifaam ba pare yéen jël ko ngeen sonn Yuusuf la jox lépp waaye xale yi daa mel ni nag loolu boo koy wax ci kanam ay xale ñoom gis nga lu ñu gis ci lu ndaw lu teraanga ba xale bi nar a nekk rek problème am na. innahu yaxuduhu maahu xaytuma dahab. daf koy jël fu mu jëm moom da koy xadarahu Yuusuf fi aalami ru'ya. guddi tamit suy dox suy toog ak ko jot. منها يا يهوذا فنحن ما زلنا نجهل ما الذي رآه أبونا بالتحديد ثم أن يوسف ليس مثلنا فلهم رآه ولا أجرة تؤويل. رأى يوسف حلما وتفسير ذاك الحلم أنه سيسودكم أجمعين
moom dana leen jiite yéen ñëpp mooy seen kilifa. نسأل يوسف. affaire bi jafewul de Yusuf nañ bàyyi Yusuf rek nañ ko laaj ba xam jël ko jafewul. أتظنه سيصارحكم إن كان قد رأى ndax yaakaar nga ni Yusuf dana leen ko nettali ak nam ko génte. ah kay. بلى فيوسف لا يكذب أبدا. Yusuf سيخبرنا إذا كان حلم بشيء. danañu wax bu fekkee gént na dara danañu ko wax. فلنذهب. nañ dem laaj ko rek nañ dem laaj Yusuf. léegi daal seen hitte yëpp mooy Yusuf rek. Yahuza teel moom daa tàng moom. insaan ñu bàyyi xel nag moo leen mag ñoom ñëpp. يوسف. نعم يا Yusuf أخي. kaay. ndeysaan. أخبرني هل تعلم أننا نحب أخانا الطيب والحنون؟ baa xam nga ni ñun dañ laa bëgg bu baax dañ laa sopp dañ laa bëgg yow Yusuf. أنا أيضا أحبكم جميعا. man tamit dama leen a bëgg yéen ñëpp di. متى سأصبح كبيرا مثلكم؟ kañ laay nekk mag comme yéen. أنت كبير بالفعل وتعرف جيدا مقامك ومنزلتك عند رب العالمين يا يوسف. ci borom ci yàlla subhanahu wa taala. وعن أي مقام ومنزلة تتحدثون؟ ban maqaam ngeen wax ban wàccuwaay mooy bi la yàlla wan ci gént gi. da nga fàtte li nga géntoon li nga gént bi ci da nga ko fàtte loolu mooy maqaam yi la yàlla yóbbu. يعجز اللسان عن وصف مدى فرحنا حينما علمنا بأن الرؤيا التي تعلمها علو المقام والرفعة لك يا يوسف. fi ko yàlla yëkkati dafa kawe yéegi ñu ngi lay ndokkeel. sama papa dafa leen wax ne damaa gént dara. فأنا لم أطلع أحدا غيره على ذلك. man waxuma kenn gént ga. لا لم يحدثنا أبي بذلك لكنني سمعت ذلك بنفسي. suñu papa waxuñu ko waaye man mii maa ko dégg man maa ko dégg sama bopp. سمعت أبانا يطلب إليك أن تقص رؤياك على أحد. sa baay ma dégg sa baay naa la boo ko nettal kenn. مقام رفيع في قابل nee na yaay da nga am place bu kawe kawe ci biir ñëw. بتفصيل الرؤيا الآن؟ ndax dégg ñu wax gént ga nag lan nga firi ñu. سمعت والدنا يطلب مني. wax nga ni da ngaa dégg sama papa di wax ni lan di wax ni bu ma ko nettali kenn. لا ضير في ذلك يوسف. loolu nga dégg sama papa. نحن أخوتك وجئنا لنشاطرك هذه الفرحة. dañoo bëgg a ndokkee la ci mbégte mi rek man xam naa ne bëgg ngeen ma amaana sax su ma leen ko nettalee sax du ngeen ko nettali waaye nag sama xel mayu ma daal ma mooy sama baay parce que dana bu ko wax kenn. يهوذا سأخبر أبي أنك حاولت أن تضرب يهوذا dinaa wax saa baay ne ko da nga doon jéem a dóor Yusuf. يهوذا لا يريد سوءا بيوسف. غايته أنه غضب واستاء من أخيه الصغير. daa mer rek Yahuda gis ngeen ko ngeen bàyyi ko xel. لماذا استاء يهوذا؟ la moo tax Yahuda bëgg laa dóor ndax da ngaa wax lu ko merloo. بل امتنعت عن قول ما يرغب بسماعه. أعني رؤياي. xam naa sama gént gi daal lañ bëgg ma wax ko rek. لهم أن يعرفوا أنني حلمت البارحة. فلا أحد غير أبينا يعرف. fan lañ xamee ni damaa gént sama papa doon nga ko xam. لا تفعل. dinaa wax saa baay ne ko Yahuda doon na bëgg a dóor bu def loolu. ñoom samay mbokk lañ bu leen boole. ولا أريد لأبي أن يتأذى بسببهم. bëgguma sama baay ëllëg mu am jafe-jafe ak. لماذا يكرهني يهوذا؟ lan moo tax Yahuda bañ ma man daal loolu seetlu naa ko. Yahuda daal bëgg naa xam ne tax mu bañ ma. sama baay daan wax ni ay mbokk dañoo war a bëggante ku ci nekk daa war a ormal ka ca des respecté ko. زلفة ليا أسرعنا جربت الحنطة. السلام عليكم. السلام عليكم. عندنا dugub ji. عافاك الله. عندنا blé bi ñëw leen. سلمت يداك. yàlla na say loxo mucc. بلها أحضر الرحى فليس عندنا طحين. هذا أول محصول حنطة العام. عنيت وأنا أفصل بين الألباب والقشور. waaw na nga ko denc bu baax a baax te ngeen defar ko ndax moom la njëkk a góob. أبي جميع أخوتي يعرفون بشأن الرؤيا. sama mbokk yëpp xam nañ mbiru gént gi de nan lañ ko xamee. لا أعرف. سألوني عن تفصيل الرؤيا. dañ ma doon laaj daal lu muy firi ba man doon tontuwul nag ñu mere ma lool ci li ma leen bañ a tontu. Balha est-ce que du Balha moo ko nettali parce que xam na ni Balha moo aye woon bis boobu te wala moo gënoon a jege góor gi ci tëruwaay kon moom doo nga koy war a wax ndax ci it góor gi yëgoon na ay pexeem. Balha. نعم يا نبي الله.
تأكد لي حتى الآن أنك كنت تضرمين نار العداوة داخل البيت، لكنني أثرت السكوت آملا أن تكفي عن ذلك وتصلحي سريرتك. لكن يبدو أنك عازمة على المضي في هذا الطريق حتى توقعي بين أبناء الجميع. لا أعلم ما الذي يقصده نبي الله بكلامه. أنا بريئة. البارحة بت على مقربة من جناحك، وكان يوسف معي حيث روى رؤياه وفسرتها له. لم يطلع أحد على هذه الحادثة غيري وإياه، ولا أحد غيرك كان يستطيع سماع الرؤيا وتعبيرها. وأكد أنني البارحة ليلا كنت مستغرقا في النوم أنت تكذبين. البارحة ليلا فطنت إلى صوت من داخل حجرتك، لكنني تجاهلته. بعدما دخلت الحجرة ورأيتك والأولاد مستغرقين في النوم، علمت أنني لم أكن سبق لك أكثر من مرة أن غررت بزلفة وأجبرتها، تحرضين دائما يهوذا وإخوته على يوسف وتزرعين الحق في قلوب أولادك على أخيهم الأصغر، لكنني كنت ألزم أحذرك هذه المرة التي إذا ارتكبت مجددا خطأ فسأنتزع منك أولادي وأسرحك إلى موطنك في فدان بابل. لا أنا أعاهدك يا نبي الله أنني لن أجعلك تغضب مني بعد اليوم، وسأكون لك طائعة ومذعنة. اصفح عني، أنا جارية ولا أحد لي سواك. ادفني هنا إن شئت، ولكن لا تحدثني عن تسريحي إلى فدان. لا réccu day fees jëf wees. لا شك عندي أن الشمس هي أبونا. sikk sàkk amul ni jant boobu mu doon wax. jant baay suñu baay weer waay suñu yaay. fukki biddew yaak benn ñun la. لقد أفرط أبونا في تدليل هذا الولد اليتيم والتافه حتى صار يرى نفسه في الرؤيا إلها ونحن عبيده الساجدين له. ci kii bi nekk yàlla joo xam ne si jootal doomam. بل يرى أبويه ساجدين بين يديه. bal gis na ay ñaari waajuram ñu ko si jootal loolu هذا المكان حتى نحسم الأمر فيما يخصنا ويوسف. tey kenn du fi jóge tey du dul dañoo jël benn décision ci Youssouf. il faut jël suñu décision. sama doom yëpp laa bëgg nag. لكن تعلقي بيوسف waaye nag ni ma jokkoo ci Youssouf daal عند الله تعالى. fa bërëb ba mu am ci yàlla ni ma jokkoo ci moom. أتمنى من كل قلبي أن يعي أولادي هذه الحقيقة. maa ngi ñaan ci sama xol bi sama njaboot xam loolu. ñu bañ a bañ seen mbokk. ولكن هل حقا يعتقد يوسف أنه أفضل وأحسن من أبوينا؟ est-ce que Youssouf jàpp nañu وأنه سيكون سيدا علينا؟ est-ce que gëm na ni sax dana nekk suñu sang. لقد أصبح يوسف يتوهم ويمني نفسه بأشياء، وهذا كله بسبب إقبال أبينا عليه وإفراط أمنا في تدليله. أنا لا أعرف حتى الآن لماذا يفضل أبونا يوسف علينا كلنا. هل ترانا لا نملك شيئا يملكه هو؟ نحن نتكفل بجميع أعمال البيت وشؤون العائلة، نزرع ونحصد الزرع ونحمل مسؤولية رعاية قطيع الأغنام والحفاظ عليه من بلاثم الذئاب. نؤمن الماء والطعام، نحرس الأغنام، ننظف الحظائر ونمسح فضلات الدواب، وهذا كله ما نتلقاه. lépp ñu ñoo koy def ba pare ñuy teg yu mel ni وفي المقابل يمنح أبوانا كل حبهما وحنانهما ليوسف. jël mbëggeel ga jox ko Youssouf. lu mën a nekke Yahuza mi ngi noonu. هذا الولد أخذ ينسج في أحلامه ويمني نفسه بالسيادة والرئاسة علينا كلنا. منذ أن فتح يوسف عينيه على هذه الدنيا تمكن من أن يستقطب جميع الأنظار وأن يستحوذ كل الحنان. أرى أن أبانا في ضلال مبين، هو يتحمل وزر كل هذه الأخطاء، لكنني لن أسكت أبدا ولن أقبل بأن أصير عبدا لابن رحيل. ونحن أيضا لن نرضى، ولكن مع سنة نفعل. لعلكم أجبرون أن تجرؤوا على الجهر بها، لكنني أقول إن يوسف لابد أن يموت. يوسف dañ koy rey tey affaire bi loolu rek la nañ ko rey. يقتلوا يوسف. شتت. يهوذا بروبوزيشن بمنتهى الخطورة، فلا تستسهل الطرف فيها. تريد مني أن أصمت؟ اسمعني جيدا، أريد أن أعاقب أبانا يعقوب على تفضيله يوسف، وأريد أن أدخل معه حلمه بالسيادة في باطن الأرض. أنا وإن كنت لأملك جرأة يهوذا لكنه محق. نحن لن نطيق رئاسة يوسف علينا،
لقد نفد صبري. إلى متى يتوجب علينا أن نصبر وأن نجامل يوسف أمام أبينا وأمام أمهاتنا أيضا؟ منذ أن أتى يوسف إلى الدنيا وهو يستقطب جميع الأنظار ويستحوذ على العطف والحنان. أحذركم يا إخوتي من أن قتل الأخ وعصيان الأب ذنب عظيم ويستتبع ولا ريب أن نعذب في نار جهنم. حسبت حساب هذه أيضا. التوبة سنسأل الله الصفح والمغفرة بعد أن تمضي بضعة أيام على قتل يوسف. والله تعالى غفور رحيم. هذه حال جميع العصاة. نقترف الذنب ونرتكب الخطيئة ثم نتوب لاحقا إلى الله. نحن سوف نتوب وسنعمل على إصلاح أنفسنا بعدما نفرغ من قتل يوسف ونفوز بحب أبينا. صدقني يا لجن. وماذا لو سلبنا الله تعالى القدرة على التوبة؟ فإن فرصة التوبة لا تتاح دائما للعاصين. وإذا لم نوفق التوبة سنصبح ملعونين حتى قيام الساعة. وسيظل هذا العار مطاردون عبر الأجيال بأن عمدت عصبة من أولاد الأنبياء إلى تلطيخ أيديهم بدم أخيهم. أؤيد كلامه لكنه لا يحل الأمر. إلا إذا اقترح علينا طريقة أفضل من طريقة يهوذا للتعامل مع يوسف. ما أسهل أن تلعب دور المخالف وأن تتقمص رداء المتقين. هيا أعطنا حلا لهذا الموضوع. أولسنا نبغي تنبيه الوالد والفوز بعطفه علينا؟ حسنا، هذا بديهي. فنحن نرني إلى أن يحبنا أبونا لا غير. افعلوا شيئا لكي لا تقع عينا أبينا على يوسف. أبعدوه عن أبينا. وبعد فترة من الزمن سينسى أبونا يوسف الصغير ويقبل علينا هذا أمر ممكن. فأبونا لا يبعد يوسف عن نظيريه. إذن تعالوا لنفكر في المسألة. فلنتفق أولا على استبعاد خيار قتل أخينا يوسف. وبعد ذلك نبحث عن الطريقة المثلى لنفرق بين يوسف وأبيه. seytaane ngi noonu di ëpp safara di ëpp seen xol yi pour seen xel yi gën a ñor ñu xalaat lu bon li ñuy def. gis ngeen seytaan boobu mbokk yi mi ngi noonu